yow boss sama papa di imam kon bi ngay def li ki yalla xamantana solom go bon bi ya gëna xam li du sa kër ci solom go bon bi wa yaay dugul fi nga na ma ay fi yow ma sama ro papa ki ouso ay defal ni yow tamit deug la ma wax de te solom go bon gi